maanaam trésor public nag buñ ko waxee mooy barab bi nga xam ne nii voilà fa la xaalisu askan bi yépp di nekk. voilà barab la boo xam ni ña fa nekk teguñu fa seen bopp ay sénégalais ñoo leen fa teg. voilà trésor public boobu nag mooy actualité bi fi mu toll nii te yaakaar naa ne fi mu toll nii daa ñëw ci penc mi moo tax kenn ku ci nekk yaa ngi ci indi sa gis-gis ak sa xalaat. trésor public nag daa am lu fa xew. voilà trésor public nag yéen sénégalais yi bu ngeen ko xamul mooy yéen sénégalais yi nga xam ne ni tey jii bu fekkoon da ngeen am ay projet wala ngeen am ay marché maanaam su ngeen demee trésor public foofu lañ leen di joxe xaalis. voilà foofu maanaam lépp loo am rek boo jëndoon ay hectares yi terrain wala lu mu mën a doon rek trésor public daal fa la mbir ma di teere jee xaalis foofu lañ la ko joxe foofu lañ lay bañ a joxe xaalis mooy trésor public. ña fa nekk nag ay sénégalais lañ waaye teguñu fa seen bopp ay sénégalais ñoo leen fa teg te sénégalais yi tamit ñoo tax ñu nekk fa. trésor public boobu noonu nag coow dafa am voilà dañoo wax ni maanaam ay ordinateur wala ay données yoo xam ne nii voilà sàcc nañ ko fa. voilà ña ko def ñan la lan moo tax ñu def ko dañ leen faa yebal wala lu xew. voilà beneen bi ci des tamit moo di kenn ku nekk nañ ko gisee beneen bi ci des tamit moo di caméra surveillée ñu nga fa yaakaar naa ne voilà fa ñu dem tamit ba jël ordinateur yooyu wala données yaag ya ci aju léegi aywa foofu lan moo tax ñu dem foofu noonu bàyyi voilà ndax foofu nee na moo gën a secret moo gën a tamit voilà yaa ma gën a xam kon. ñi nga xam ne dañuy def enquête bi sénégalais yi de wax dëgg yàlla bu ñu sañoon ñi ko def war nañoo xam lan moo tax ñu def ko war nañ leen tamit jàpp ndax Sénégal fi mu toll nii dafa am ay sàcc yu fi nekk yoo xam ne ni àndoon ak Macky Sall wax dëgg yàlla tiit nañ xam nañ ni fi mu toll nii ñii caaxaanuñ léegi nag aywa lan moo tax comme lii am ndax bu nee trésor public te trésor public voilà bari na ñoo xam ne tudd nañ leen seen i mbir ci foofu noonu. voilà am na ñoo xam ne rëccale nañ tamit ba wax loo xam ne nii voilà kon trésor public bu jékki-jékkee ni voilà dañ fa kàmbalu yore voilà ay données yoo xam ne ni voilà dañ fa jël ay données yoo xam ne nii kon loolu yaakaar naa ne laaj na enquête boo xam ne ni te xam naa ne gars yi ñu ngi ci enquête bi waaye sénégalais yi ci boppam nag ñoo gën a yàkkamte enquête bi maanaam ñi def loolu noonu lan moo tax ñu def ko parce que sénégalais yi ci boppam foofu noonu moom seen yëf la voilà. parce que ña fa nekk teguñu fa seen bopp sénégalais yi leen fa teg voilà sénégalais yi ñoo leen fa teg nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax kon lu mel nii bu amee sénégalais bu ci nekk am nga ci sa gis-gis ndax kenn ku ci nekk mën ngaa dem ba am ak ñoom foofu noonu voilà benn link mën ngaa dem ba ñu war laa fay xaalis nga dem trésor war ngaa dem verser trésor lu mën a am daal trésor moom trésoru Sénégal gi yëpp la moo tax nag lu mel nii bu fa amee sénégalais yëpp kenn ku ci nekk di ci indi sa xalaat voilà en tout cas daal lu ci mën a am mooy daal yomb na lool. voilà xam naa ne daal facilité na daal voilà ku xam trésor ku xam données yooyu noonu ak ordinateur yooyu fa muy nekk ba nit mën faa dem ba jël ko voilà vraiment ba dem caméra surveillée daal man jàpp naa ne ma nga fa te xam naa ne enquête bi moom wax dëgg yàlla bu dee Sénégal moom côté enquête ay ndaanaan lañ ci te jàmbaar lañ ci te xam naa ne wax dëgg fa yàlla man jàpp naa ne ñooñu moom duñ mën a rëcc parce que wax dëgg fa yàlla Sénégal moment bii ñu toll nii ak diwal gii nga def lu mel noonu ak fa nga ko defee ak milieu ba nga ko defee ak fa nga dem ak nan nga def ba jot ca données yooyu noonu ba jël ko ba yóbbu ko ba rëcci noonu nga mën a rëcci noonu ak fii jamono bi toll nii ak fii Sénégal toll nii ci jubal bi ak gars yi nga xam dañ leen topp gars yi Macky Sall yi xam ay sàcc lañ nga xam ne ñu ci bare sàcc nañ alalu réew mi yépp voilà ñu jékki-jékki rek voilà ñu ni trésor moom voilà jël nañ fa ay ordinateur ay données voilà mu daal di bëgg noonu France non yenn Sénégalais yi moom duñu mën a gëm loolu moom déedéet duñu mën a gëm loolu dëgg fa yàlla moo tax li naan institution la maanaam trésor institution la institution nag gars yi bu ñu ko déglu xam naa ne seen xel dina def parce que gars yi moom lu ñu def ak ne voilà institution la waaye tamit trésor moom wax dëgg yàlla institution la Sénégalais yëpp dañ koo bokk voilà milieu la boo xam ne ña fa nekk